Asalaamaaleykum mbokki internet yi Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël dafa nekk sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Marodi moom xam naa fu mu toll nii acteur yi seen yaram dafa tàng jër gannaaw ba Majib takkee maanaam kii di Ami ñoom ñaar seen couple rafet lool ñu leen di ñaanal bu baax a baax sëy bu barkeel. am na beneen acteur bi nga xam ne moom tamit takk na jabar muy kan Souleymane Camara ñi ngeen ko xam si Boris bu série bu Karma gannaaw ba Majib takkee moom tamit yàggul dara mu daal di takk benn jongoma bu rafet xale bi nga xam ne macha allah tabaarikàlla xees na tay fiin bu reetaanee nga gis benn weex tàll macha allah Boris heureux ménage à toi, félicitations à l'acteur ñu lay ñaanal bu baax a baax si bu barkeel te ngeen am si ay doom yu barkeel tamit waaw Wassare Célébrité ñëpp di leen ñaanal si barkeel. mu nekkoon mariage boo xam ne mariage bu neex la ngeen gis ñoom ñaar ñëpp ñu def seen ay blanc daal di am benn complicité bi nga xam ne bu extraordinaire en tout cas fu mu toll nii moom man xam naa damay mujjee dem Marodi pourquoi pas képp ku bugg a takk jabar demal Marodi peut-être sens de bunt la daal di nga daal di am soxna bu exceptionnel en tout cas fu mu toll nii moom Karma seen yaram dafa tàng mënuma xam naa damay mujjee génn Sénégal. Félicitations encore une fois, heureux ménage à vous les Camara yi lee dañ koy wax noonu voilà ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax si bu barke. Félicitations encore une fois Souleymane Camara Boris.